gars yi lii moo mën a avancer am réew lii moo mën a doxal am réew ndaw ñu lànk bañ a liggéey am seen 18 ans wala dem ñàkkal seen bopp di dugg si mbedd yi di agressé comme xaj am na loo xam dafa ñaaw si réew Sénégal barke Sëriñ Massamba te Mbaye su génnee wax dëgg ñu ne ko Mbaye dafa dof da nga réew et cetera et cetera fii dëgg bu jotee dañ koy wax ndaw ñi dañuy dem liggéey te bàyyi seen caaxaan nii yéen kii cag-cag la cag-cag simple cag-cag la seen morom la di ñàq pour dimbale ay famem ngeen kat ko si mairie yi dégg agressé loolu pour lan la arrêté leen li ngeen def gis nga waa ji nii képp ku ko xaamee kii nii mooy ku sol ku xees ki à côté à gauche képp koo xaamee ngir yàlla boo ko indee fii am nga 100000 neexal képp koo xam na nga ma def signe si TikTok bi léegi nga envoyé ma sa numéro téléphone ñuy déggante ma envoyé la 100000 képp koo xam laa képp koo xam ngir yàlla maa la ko ñaan kii sama benn xarit la dañ ko agressé fële sa benn tali lañ ko agressé ndaw la boo xam dafa yoroon cag-cag di daan dooleem ñu agressé ko mu nekk loo xam ne mit na ma trop barke Serigne Massamba lii mooy lan toujours agressé yor seen paaka nekk si tali bi te gars yi duñ si wax gis na fii dëkk bii nii man ma yaa agresseurs yi nañ pare képp ku ma gis nga agressé nit billaahi wallaahi wa taalaahi dinaa la signalé ba ñëpp xam ne signalé naa la